mbokk yi abonné wu leen seen chaîne Sénégal People ngir benn xibaar bañ leen a raw. Fanta Sankaré moom nag moo yanu réseaux sociaux yi fii ci Afrique moom Fanta Sankaré nag moom mi nga xamante ne moom mooy la femme qui prie debout sur l'eau moom nag dañ koo démasqué moom Fanta Sankaré déjà am na beneen photo ak vidéo bu doon wane ne Fanta Sankaré moom comme ni ngeen ko gisee am na benn bant bu mu teg ci si nga xamante ne nii moom mooy foofu la taxawoon ne day julli ci géej gi moom Fanta Sankaré waaye nag moom nekkete dafa am ñoo xamante ne da leen nax ñu bëri ñoo xamante ne da leen nax foofu la ca Guinée nangu seen xaalis ci li nga xamante ne nii moom mooy li mu leen ni gëmloo moom daf leen ni gëmloo pouvoir bi mu am gëmloo ne moom dafa am loo xamante ne nii yàlla da ko may ñu bëri nag escroquer na leen ci nax leen ci ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci Seneweb lu mu wax moom Fanta Sankaré nag moom ci lañ ko ay victime am dem porter ko plainte moom nag bi ñu ko porter plainte force de l'ordre bi ñu demee di ko jëli sax moom Fanta Sankaré da doon jéem a daw pour escalader mur bi waaye dafa mujj sax blessé moom nag yoon teg na ko loxo ba fu mu toll nii mi ngi de foofu ne ci prison Guinée ndax am na ay milliards de francs guinéens yoo xamante ne nii tey jii nii daf ko war a fay ndax da leen a truandé yu doy waar moom Fanta Sankaré